faslun li ab dog la fi dikri ci tudd yàlla walafzu laa ilaha illa allaahu baatub laa ilaha amul benn buur illa allaahu ndara yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilaahu buur bi salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu allahu yàlla assamihu kay aji dégg fi jamihi sihaabihi ci mboolem saxaabaam ya xan aalihi walis ñoñam wala ci gannaaw ñoñam afdaluma moo gën lépp loo xam ne nataqaxoo tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankaraxoo weddi na ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ku saxal zikraxoo ak tuddam mustahdiran bi aji teewlu ko ci xol faraabixun kon aji donawu la wala yulaaqi te du taseeg kadaran benn nëx-nëx nena baatub laa ilaha illa allaahu muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam baat la boo xam ne moom la ñu def muy màndargam gëm nga xam ne ku nanguwut a tudd baat boobu te amul ngànt lu tee mën koo tudd duñ nangu ne ab julit la bu ko waxee nag te fekk mu fas ko ca xol ba boole ci kon ab julit la ci biir ak ci biti bu ko waxee ci làmmiñ dong nag te fasu ko ci xol ba ak naafiq la daana bari jamono yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax booba dañ daan def ku gëmut ñu rey ko fam alalam tax ñenn ñi ne gëmuñu waaye dañu wax seenu gëm te dëgg ca ñoom loolu ak naafiq la kon ne baatub laa ilaha illa allahu muhammad rasulullah moo gën te moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmiñam ku weddi loolu nag da nga jekki gis ba xam ne loolu rek ay dëgg sëñ bi nee na woon ku weddi ne yàlla rek ay buur da nga masa jekki ji bis ba gëm mu wóor la ne yàlla rek ay buur ku weddi ne muhammad yàllaa ko yónni itam da nga jekki ci bis ba xam mu wóor la ne muhammad mi yàllaa ko yónni woon day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees du amati njariñ baat boobu nag laa ilaha illallah muhammad rasulullah dañoo taamu ko koy bari la zikkar di ko wax lu baree bari tey teewlu maxnaama ci xol mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maxnaama ci xolam dana am lépp luy njariñal àdduna ak alaxira te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu seedul ci àdduna ak alaxira laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk nga xam ne aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may yàlla yàlla rek a def loolu nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñépp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom kenn mënu ko woon gannaaw ku may yàlla kon laa ilaha illallah am pirim ñaari tomb la ngay jëkk wax ne yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn teg ci ne yàlla rek mooy koo xam ne ñépp ko aajowoo lépp ko aajowoo fépp ko aajowoo dara mënta wi wan ko gannaaw loolu mooy maanaam laa ilaha illallah baat boobu ëmb na lépp li ñu war a gëm ci wàllu sunu boroom muhammad rasulullah nag li muy gàtt-gàtt ëmb na boo weesoo yàlla lépp li ñu war a gëm ci lislaam daañu leeral ci téereb mawaahibul quddus ni mu ko ëmbee. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.